téléspectateurs yi salaamaaleykum mbokki amateurs yi maa ngi leen di leen ziar di leen jox seen wàlluwaay tey nag damaa waaye damaa xuus dem tuuti ba fi nga xam ne mooy Lac Rose ñoom fi nga xam ne mooy Aquarouge ñu seet si ki nga xam ne mooy Boy Niang nag mu ngi jógee ci journée bi diggante moom ak Tigre boobu ba léegi gisaat nañ ko mu ngi toog tur xam xaw ma nag ndax day entraîné xaw ma nag entraîné waaye maa ngi gërëm Cheikh mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi di ko sant mais balaa ñu gis tuuti bàyyi salaamaaleykum yooyu di nuyu aussi di nuyu waa Sénégal di nuyu suñu commune di nuyu particulièrement waa Aquarouge di nuyu àll bu baax borom football ko di koy jaar borom baax la daal wax dëgg yàlla wax ne kër gi moom suñu kër la di nuyu sama gars yi ma ànd ak ñëpp ñu waaw booy naa ko trop xam nga bu baax xam nga di nuyu ñëpp bàyyiwuñ kenn bu ñu nuyoo rek ñu ngi leen di si dëkk bi waaw toog ñàgg xam nga ñun ñàgg rek ñu leen lu ñu am rek seen biir ñu ñàgg leen ñu amul rek dëgg mais Boy Niang gis nga keroog ñu duggee ci làmb waaw mais c'est normal ci boobu làmb bi léegi da nga xaw a mystique de non man mystique mais keroog beneen stratégie làmb ji doon bëree la xaw làmb ji ku ko gis booy wax mystique day fekk na pour man mystique pour man ci làmb bu taxee ñëw mystique dëgg waroon xool Tigre rek nga xool Tigre mu daal waaw mystique la ñu wax bu dee mystique la noonu la def mais man aw ma mystique nee na da nga am mystique ah Tigre wax dëgg yàlla mystique dara def moom Boy Niang keroog dama la dégg ci face à face bi yow nga ne boo ñëwoon a def année blanche. amuñu caméra waaw loolu nga wax dëgg la. parce que moo waral ñu ko ñu jël ñoom ñaar ñooy waxtaan parce que nit ki boo koy wax du ma sa morom boo ko waxee moo ko waral c'est-à-dire di nga wax nit du ma sa morom te bu jour lamb ja yéen mi ko doon wax du ma sa morom booy bi wan na la man du ma sa morom mais Tigre dama kaa waxoon ne ko yow du ma sa morom lamb boolewul man ak yow lamb boolewul. bañ a def nga jël avance. bañ a def année blanche dama ko wax lu leer bañ a def année blanche moo tax ma jël la parce que ñi doon wax dafa bëri looloo tax ma jël kii te jour face à face wax naa ko boo rappelé woo sa benn assemblée ma ne ko kenn bugguma sax nga taxal yow nag nga ne ko sa wax dafa bari ñëw jóg baax dem ci yow nga ne ko sa wax dafa bari mel ni ku koy jéem a minimiser affaire yooyu. non minimiser wu ma ko xam nga tey lamb dafa toll foo xam te ni maanaam dañ ko war a professionnaliser. professionnaliser mooy lan ñun Sénégal yi ñuy seetaan. adduna bi ñuy seetaan. maam fi ñuy séentoo ñun waruñu fa ñun waruñoo def lu organisé plan te du yoon. dem na léegi bu njëkk face à face mbër yi kese ñu daan ñëw dem na léegi ba CNG dugal ci seen loxo lu ko war parce que yenn comportement tey am na ñoom ren bu ñu meloon nañ war a mel yàlla xam na ne face à face CNG du ko teg tànk du ko teg tànk parce que waxat tontu la amul saagante amul bëmëgante amul def dara. kon loolu waraloon mën na ko benn ma mën na ko da ngay def parce que doomu aadama bu ñu la boolee sax moom da nga koy nawloo donc da nga koy jox li mu valoriser ko. ça veut dire que moom da laa nawloo wu ñu. waaw peut être maanaam peut être nawloowu ma wala tegu ma woon fenn tamit quoi. dafa gëjoon a gis Boy Niang gis ci géew lamb moom ñëw na daaw gis nga ko mu dugg ci kaw dugaat kon. waaw mais loolu du problème moom laa ko wax keroog ma ne ko. ah kii Seexu Tijaan naa lay wax ne bër ki dem maa ngi toog di ko wax sama boy man leen léegi-léegi damay toog ni ba fàtte woon na si bëri naa ko non non man naturel la ci man yow ba nga dalee seetaan lamb mu ko daan daan ci lamb ci déedéet loolu nag xaw nga réactionné ne ñëw dama bokk ci lamb non c'est-à-dire loolu communication la rek mais selon ko wonuma Sénégal nag lii demewuma ko parce que dama jàpp ne boo daanee. parce que da nga jàppoon ne Tigre yaa ko mën. waaw parce que même ku dul Tigre bu mu bëree ak yow du ma gëm du ma nekk di ciblé parce que bu ma la daanee dama gëm ne war naa la mën a daan si laal mais su ma gisee nga daan bëri di yóbbu di daw damay jàpp ne gëmee woo ko kon lii surprise la ci yow nekkul woon loo xam ne lu nekk ci yow. noonu nga bëree kese ngay noonu laa bëri ak Tigre parce que Tigre dama ñëwoon pour wax montré ko ne li ma koy wax man loolu nekk te souvent d'habitude lu ma lay wax loolu laay jël. mais yow ak rapport face à face bi ak diggante làmb ak sa open presse da nga dégager benn excès de confiance boo xam ne du
accès de confiance bu lenn lu dul ànd ak say mbokk. yow Tigre li mu indi keroog yow nga tourné gis ay punkal man ma tourné ci yow man ak yow a dendoon te gisuma benn punkal bu la dal. mais boobu nga ne dara ci base mosul ngeen ngeen monté. man samay mbokk. man ko comprendre. nga def comme si sama caméra. xanaa xamoo gunge mbër amul njëriñ da lay rey. xam nga gunge mbër man boo indi woon sa papa boo mbër jiyee. instant ba ma ñëpp a. xoolal déglu ma ñu jiital mbër keroog ma daan ko jox ko naka demal nit. déggoo ma de man loolu stressé wu ma la man aw ma stressé wu ma la. te bi nga tourné gis ay isaab bi gis ay gars yi. Issa Pouye yàgg indi mbër ma toroxal ko. Issa Pouye indi na mbër fii maa ngi dëgg ma toroxal ko ba pare naka nag yow laa soxla. Kayma di jaar. Kayma di jaar léegi nekkatul Kayma état ngay jaar nekkatul Kayma. léegi mooy Kayma di jaar. état tur yooyu fa def rek nekk bi daal nekkatul Kayma di ko nuyu de passage rek. defu la nga gis tey Tigre indi ñëw ci làmb nga gis ay isaab bi gis ma bu caaroo yëpp yow boo tourné tey gisoo benn ancien gloire. man defuma ko. parce que man ñëw naa ba ci yow dégg la micro ne la yaa ngi gis Khadim Ndiaye nga naan ma gisuma. gisuma leen làmb bu jëm man yow mi takku njëkk laa koo mën a àndal koo mën a tax ci yow buñ jëflante ba pare ah man de am na ñu bëri bi làmb ci passé laa doog si taal am na ñoo laa ay yi ngay def waay. yaa ngi réer ba réeraan man xanaa xamoo man làmb su may dugg ci làmb benn cible laa am ci làmb mooy sama adversaire waaw ñeen ñi des intéressé wu parce que ñooñu mënuñu lu dul wax ci moom te man gëm naa ni li ma liggéey ak li ma yor nit mënu kaa téeméeri xel mënuñoo am benn xel nga di ko dëgg mu ëpp solo téeméeri xel yoo xam ne bokk ni li ñu wax te man loolu laa gëm ci làmb moom mooy excès de confiance ma la doon wax ne la yow bi nga ñëwee da nga jàppoon ne yow Tigre mi mun daal. non Tigre ba moom ci face à face bi da nga jàpp ne parce que wax ju bari gi sax nanguwoo ko. dañ maa laajtewul te bëgguma tamit mu xam waaye bu ñu ma gëstoo dinañ xam ne booy ci làmb bi daa ko wax la nag dégg-dégg la la nañ ma laaj Ndiaga Thiam dama kaa dóor mu daanu. waaw yaa ngi ko bëri dóor mu daanu nag. déedéet Ndiaga Thiam dóor ma ko mu daanu dama ko daan jël bu rëy jël bu rëy laa daan Ndiaga Thiam ci 29 secondes. nga jox yaa ko njëkk a dégloo mu ñëw. Tigre keroog ba muy toog di dof doolu naa maan ban mbër nga fi dóor ma ne ko ay waay am naa lu ma neex ndax Tigre xaw ma dama fay dajale ay mbër di dóor ba sama ménager taxaw na ma boo bàyyiwul li ngay def di nga dem bay la mu jox da ngay dem bay parce que ñun ménager yi suñu biir boobu si boppam sax nanguwuñ laa jël ba mbër yi di la jox ma ne ko kon bàyyi naa léegi nag ma ñëw Tigre yeeyaat ma na ma c'est-à-dire yow doo mos a dóor ci làmb moom tamit kan laay dóor ma ne ko yow si cere ji dinaa ko siiw ñun diw kenn mosu kaa siiw yàlla suturaal nañ bañ siimal ko cere ba keroog kay nee na la góor mosu ko ah non toroxalu ma ko de dama kaa wan li ma ko mën a toroxal moom kenn mënu kaa def jaamu yàlla nit moom kenn mënu kaa toroxal parce que yàlla moo ko gën a jox yàlla moo ñu may nag jiwoo tax ba mu demee ni mu demee ni fii dañ koy sant yàlla bu baax jox na Tigre ci courage làmb moo demee noonu adduna saa boo demee ba jàpp ni yaa fi nag ku dul yàlla rek na laaj yëpp jóg yëpp xam nga damay dégg olof di wax bu garaaw lu yàlla neen waaye lu yàlla rocceeku lu ne nga dese nekk. boo tuddee Yaxya Jóob Yékini sama xol bi day seet le meilleur lutteur du cinquantenaire nee naa faata bi ma la wax ki nga xam ne moom dundeewul làmb day dundal làmb moom Yékini ndax bàyyi na làmb jël loxoom dugalaan ko ci biir làmb boo xam ne waxul daray làmb lépp loo xam ne day soxla Yaxya Jóob day def weer at bu jot mu teg 45 ans def ko ci làmb seen tey gis nañ fi ay mbër yu bëri bàyyi ñu yore seen xaalis ñu ngi garder seen xaalis di ko lekk seen waaye moom moo koy defaat ci biir làmb. Yaxya symbole pour la Yaxya sama idole la yàgg naa ko suivi di ko seetaan demoon naa ko combat yi ma ko seetaan ba muy tëj ko bu ma ko seetaanoo doo comme benn xarit maa ngi koy ñaan yàlla ko yàlla yéen kooku rek moo daan xam ne combat yi day am mu ñëw fukk sama ne bëri ko bëgg a daj neen di dugg toog a moom leen seetaan ma ne ko déedéet man Yaxya maanaam amul benn problème bu ñuy def ci man daf may jàngal bëri Yaxya Jóob Yékini maa la wax lii de jël bu mu daane mbër bu ne jël bu mu daane mbër da ngay laaj booy naa
bu mu xëyee ba def naa jëm koo daal. jël yi mu bëree yëpp nag laa la ba ma ko dalee bàyyi xel di ko suivre bàyyi ko xel di ko suivre topp jël amul jël bi mu daan mbër ba daan jël bi mu daan bawoo daan naa ko sama équipe nit ba mu damaa mujj rus. tey nga déet tey nga déet. batterie bi daa fi. waxoon naa la mu sar. Yaxya Diop symbole la ci làmb quoi Yaxya grand champion la mais tamit dañuy wax na yàlla na ko yàlla defal jàmm ba lu mu mën ren déwén mu mën lu ko raw parce que li gars yi di wax maanaam dundewul làmb mais dafa dund ci làmb ba pare wëlbatu ko ñëw dundal làmb comme ce qu'on dit des fois nga gis koo xam ne day nekk ci benn affaire ba may ko lemam bu pare mu woon ko ginnaaw loolu dañ ko war a moytu dañ ko war a sóoraal parce que bokk na ci li ñuy wax na mooy sooxeeloo làmb tey ci tey toll nañ foo xam ne man gëm naa ni li ñuy wax les tonnerres yi fi nekk sa papa keneen ak keneen buñ bàyyi làmb war nañ mën a ñëwaat ci làmb mais pas nga utiliser làmb ba làmb may la li nga am foo toll làmb la boo dawalee oto làmb la boo amee kër làmb la ba pare nga wëlbati ko lu woon làmb ginnaaw loolu yaakaar naa non ak lu làmb ak mbëri choisir ñu loolu ci làmb parce que yow ba nga ciy toll ak ñawoon mais léegi da ngay sóoraale say rakk ñooy ñëw say frère ñooy ñëw say jarbaat ñooy ñëw kon ñooñu yaa leen mën a dara dooleel. comme et j'ai vu aussi ku mel ni Papa Sow ak tam dama ko rafetlu. surtout Papa Sow. waaw nekk mbër ba pare jóge fa bàyyi rek effectivement nga nekk promoteur di tëgg ay booy maanaam xam li làmb laaj xam li làmb di dunde non làmb dafa war a mën a dem ba ñi doon dunde làmb tey ñoom ñooy téye làmb bu boobaa làmb du suux làmb du am problème boo déggee ñu naan suux na mooy ki ko yor rek moo ko maîtriser wul parce que tey bu ma nekkee mbër tëgg làmb bu ñu demee ba làmb ji am problème man dinaa xam ne lii mbër laa mos na maa dal dinaa xam nan laa koy gérer mais ku musul nekk mbër yor naa ay millions ñëw rek nekk promoteur ba am na loo xamante ni bu ko gisee day lawaat fa mu jóge woon kon nag dañuy wax na ñun ñi ñu jiitu ci làmb te loolu la ñuy wax les tonnerres dañ leen di wax ne buñ jeexalee ci làmb nañ ñëwaat gestu làmb uuf làmb pousse làmb mu avancé xam ne seen i rakk ak seen i jarbaat ñoo ciy jariñuwaat suba ak ëllëg. ñu jógee ci point boobu noonu Boy Niang fan la jëm. Boy Niang moom wax dëgg yàlla nit ñi war nañoo mën a xam fu mu jëm moom samay bëri na ak samay morom bëri ak samay rakk. mais par rapport ça ñaata combat nga def. am naa 19 combats. ñaata victoire. am naa 15 victoire 4 défaites. sa premier combat nga dégg mu. non bëri naa 7 combats tegale 7 victoire. kan moo la daan. Alioune Mbaye Nder moo ma nax Thiès. lii moo tax nga bañ a duggaat Thiès. ma ñëw indi fuggu xale. ñëw Alioune Mbaye Nder ndax ma daan na ci làmb ma jógewaat fa teglewaat ay victoire bu ma ñëwee kan moo ma daanaat Ziza moo ma daanaat. Ziza Pikine. waaw ma jóge ci Ziza kii daan ma nu mu tuddati. Ziza lu la daan. Rëg-rëg bon xam nga temps yi tamit wax dëgg yàlla damay jàpp na maanaam dañuy wax ne nit ki lépp loo nekk tant que yàggoo ci doo ci am expérience. excès de confiance. excès de confiance jàpp na tamit yow jàpp na tamit koo gis rek yaa ko mën mbër yi dañu war a moytu loolu. mais ku bëreeg Ziza ba mu lay daan. Ziza maa ngi bëreeg moom fële nu mu tuddati Iba Mar Diop. Ziza nan nga bëree bi boobu Ziza war na mën. c'est-à-dire Ziza dañ ñëw. ak relonge bi Boy waaw Niang ak si parce que Ziza lan la dama dem ak accès de confiance Ziza daw bëtt ma génn si flanc bi ma jàpp ci ngemb li dee ci nag Ziza fu mu tourné buy siggi wala bu taxawee ma dóor ko mbot Ziza yëkkati ma bi may teg may enchaîner mbot sama tànk yi glissé ma teg fees loolu la ma Ziza daane ndax boobu fi ma jàpp man xam naa ni dëgër na te xam naa ni Ziza fu ma cëppeele mën naa kaa tëgg mbot mu rëy mais fi may tege tànk bâche yi après nga glissé Iba Mar Diop boo ko gisee looloo taxoon mu metti woon ci làmb quoi bëri na ñu mu yàqal seen làmb du am suuf mais voilà du bëri suuf ba pare ndox bi après même bu tooy sax peut-être day dem ba day gën bu woowee parce que suuf bu woowee te bariwul day bouger normal waaw bëri na ñu xañ seen làmb quoi. sama troisième défaite Reug-Reug waaw maag Reug-Reug. sa yoon Reug-Reug mu ngi bokkoon na ci. bien sûr parce que ay génération lañ presque dañoo départ ndoo ci làmb xam nga làmb moo waxul dëgg rek ak tamit jàppale quoi jàppale làmb dafa soxla jàppale. Reug-Reug da la ëppoon jàppale ci jamono. bien sûr kuy dem mbapat ñu jox la 4x4 da nga mën a bokk ak kuy jël Jakarta wala saret. mais nit dem na keroog Ousmane Gandigal ak Abdou Gueye
Ousmane Gandigal bi muy ñëw benn butéel la gàddu saagam dugg ci biir làmb ji. mais loolu Abdou Gueye indi oto pick-up la indi. mais loolu du dara mooy li nga wax sànq nii rek sama combat ak Tigre moo feeñ quoi mais jàppale dafa am fu muy feeñe ci làmb. mais gàllaaj deuxième force la ci làmb. waxuma la gàllaaj de mbër dafa am lu mu soxla tey da ngay soxla ay salle da ngay soxla nourriture da ngay soxla lu ne da ngay soxla feebar faju. mais yow yaa opté làmb yaa opté ne man lii laay def ji damay bëre ji yow xam nga ne loolu yëpp da lay xaar. waaw mais loolu yëpp moo tax buñ jànkoonteeg moom dañ koy dund def ko yëfi Baye Fall mu jeex anyway ñu xool leneen. mais sa digganteeg rëg-rëg ngeen bëri mu rëg-rëg dala daan ci biir bëri la daan. te rëg-rëg mën naa ni lu ma daane parce que dañ bëri ci biir muy dem muy arrière ba ci saako yi presque. mbëru simple la laal man da ngay xeex moom. kuy bëri man moom wax dëgg yàlla di nga ñam. mbëru simple xoolul dóor de moom na daan rek dem. waaw presque mën naan ci ginnaaw saako yi la ma daane parce que dama ñëw nii daw song ko mu jël ma di ma wéyale quoi léegi bi may wéyale ma teg sama tànk ci xotti saako yi xam nga fii la woon stade bu Njaaréem Géejawaay saako yi dañ ko doon teg du am dara ay saako lañ doon tegale bi ma tegee sama tànk xoolal waaw dama mel ne ku ñëwoon fii nii di fo. mais danga ne sa digganteeg rëg-rëg jàppale bi moo bari. man sama combat ak rëg-rëg bi may bëree ak moom ngemb bi ma takk. kan moo tëggoon làmb. sëñ Modou Niang ngemb bi ma takk pëpalil na ci boutique bi laa ko jëndee ba pare may wane na man ñàgg laa dëkk Lac Rose laa dëkk dem def ko couleur rose blanc te yaaw gëm nga ni mbëri ngemb woo noonu. da nga amuloon ngemb wala. bay amu woon dara pour te dire de vrai boobu man sañ-sañ laa daan demee rek ku dem jënd pëpalin ci boutique bi ñaari pëpalin ñaari couleur nga boole ko ngemb. xamoon ne da ngay daanu yoo xam nga ne bi ngay. non pas xam ne da ngay daanu mais gëmoon naan damay daan moo tax ma sol sama couleur dëkk. yow rëg-rëg ànd ak say mbokk yow ñu jox la rëg-rëg yow rëg-rëg toj na Iba Mar di yow rëg-rëg bi mu lay jël boobu daanaka mooy tëgg boppam. non rëg boobu tëggul boppam rëg ñoo dépendre loo. rëg mais boobu bi muy def lool biñ may daan boobu rëg def na ñaata at pour mel ni boobu 3e combat am la xaw ma. jamono boobu la lay dëkku di dëkk soq. waaw fu mu romb soq di dëkk ko. waaw mais noonu la àdduna noonu la quoi dañ koy sant yàlla bu baax aussi nag parce que man ma jógee ci rëg-rëg toog naa 2 ans bëriwuma. toog nga 2 ans bëriwul. sant yàlla bu baax comme ñu ngi ñëwaat ci làmb nii di góorgóorlu. mais lu tax nga toog 2 ans bëriwul. sant yàlla rek sant yàlla. déedéet. non làmb la dalaa laal wal. bu jeexee rek jeex na. mais mën nañu ñëw ndax dalaa laal ndax rëg-rëg dalaa laal wala fi lañ ko fekk. dalaa mën ci gàlla. non ndogalu yàlla bu amee ci nit kenn mënul dara. nga feebar rek waaw dama feebaroon toog naa 2 ans bëriwuma. après lan la. non dara feebar nii rek comme feebar yi dal ñëpp rek. feebar rek garaaw. dalaa mënoon ci gàlla. déedéet waxuma mën na ma ci gàllaaj mais damaa feebar daal bi ma. mais ñëwal rek nañ dañuy loo xam ne mënu ma ko man mënu ma yàq der te am na loolu bu yàggee ci réew mi non mais tey ji exemple ma jox la benn exemple bu ndaw tey su ma toogoon ci télé na dama feebar dama bëreeg diw ba pare feebar kon boo dee lu askan wi di wax. ki dàq bëre ci Sénégal ki nga xam ne li mu def kenn du ko def ci làmb muy Yaxya mi ngay wax ba mu bëreeg Balla Gaye mu daan ko bi mu demee ay at reculer ñëwaat dafa ne damaa feebaroon loolu fii lañ ko fekk. mais Yékini avant Balla Gaye mu ngi wax daa feebar mu ngi amee woon ay nerf sciatique. boobu mais génn ci bu doon daa jóge ci. mais génnul ci télé wax ko daa bëreeg Balla Gaye mu daan ko mu bëreeg yi bëreeg la. man déglu naa ko avant combat am nga Balla Gaye. déedéet daa bëreeg Balla Gaye mu daan ko mu bëreeg la dageer mu daan ko mu wax ne man. mais Yékini xam nga la moo lay confirmer feebaram Yékini ci làmb mus na ñëw di wax ak père Robert Souk. mais loolu yëpp amul mais yow keroog bi ngay ñëw ci làmb ji noo mel. mais nice. yow ñu lay sotti gàllaaj ngay wow ñu lay sotti ndox ngay wow koŋ. ah non wow ma de. wow ma moom. wow di wow koŋ di weex fur nga ne. sama combat bi baati. sa combat ak yow ak Reug Reug. non wow ma de àdduna moo demee noonu rek. yow ñu lay sotti butéel ngay weex fur. di fendi ah. di fendi nga nekk yow. est-ce que boobu sama yaram bi moom maroon rek xam naa. xam nga des fois am na gaa am ne dañ seen yaram bu maree day naan doon. 2 ans bëriwul. waaw nga feebar làqatu. waaw bi ma génnee tamit dama feebaroon ah booy on tourne le page dama feebaroon tane naa di sant yàlla bu baax di nuyu aussi
sama grand bi nekk Mbour parce que man bi ma feebaree Mbour laa nekkoon fa laa doon fajoo. cey waa Mbour dañoo di nuyu aussi waa CEDEPS bu Mbour maa leen nuyu sama gars yi point d'interrogation di leen nuyu bu baax. mënut a yem foofu de. fi lay yem de. jékki-jékki toog nga 2 ans bëree woo gisuñu booy ñàgg dégguñu ko mais bi nga bëree Ndiaga Thiam tamit la même chose la de. sama combat Ndiaga Thiam bi ma jógee ci moom du woon loolu quoi bi ma jógee ci Ndiaga Thiam maa ngi jëloon Valdo ci combat journée Modou Lo Ama Baldé. Modou Lo Ama Baldé mu yàqu. mu yàqu Valdo ay promoteur ñëwaat di ko tëgg mu ne bëriwul kooku kenn mënu si dara. mais yéen a ngi ak avance su Luc Nicolaï de. war na leen ko may. avance boobu kay est-ce que rombul boobu jàll na de on dit avance boobu. combat bi taxawaat na de. man de kenn contact yow wax dëgg yàlla déggaatuma si dara quoi. mais bi nga bëree Ndiaga Thiam dañ la jox avance su Valdo nga toogaat depuis kon yow 2 ans toog nga doog a bëri. moo tax man la si damay bañ a année blanche 2 fois moo taxoon ma jël Tigre parce que Ndiaga Thiam maa ngi ko daan le 9 janvier 2021. adversaire bu ñu wax tey suba mu naan non. yaa ko njëkk a dégguloo mu ñëw. waaw Ndiaga sant yàlla bu baax champion la aussi ndaanaan la te nañ ko bàyyi xel ci làmb parce que daf cee bokk te doomu mbër la ni ko gars yi di waxee ñun ñëpp ay doomu mbër lañ mais gars yi dañ koy féetale fenn fi daal maanaam. moom ngemb li ci biir kër gi la ko fekk ngemb ko. waaw man sama bos ci kër gi laa ko fekk. papa mbër. sama papa mbër la rakkam mbër la rakkam doon na bërindoo ak ay ñoom tubaabu joor ak ñooñu. nu mu tudd. xëy na dama ñëwoon fekk mu fende lu yàgg rek ma mbay jus. mu ñëw fend bu yàgg acca ñu jógee ci cadre rëg-rëg ak ki nga xam ne mooy Ndiaga Thiam sànq dama ne la foo jëm dafa mel ne Boy Niang day taamu adversaire est-ce que c'est normal Boy Niang war a toog 1 an du bëre wala saison bi nga bëre ci benn yoon est-ce que c'est normal. mais gars yi ñooy wut yoon bu yomb de. yow nga wut yoon bu jafe. man ci laa dëkk di ku jël Ndiaga Thiam ñuy yéede waaye amul defet ba ma ko jëlee lu ne ma dégg ko man leen teen bi man maa koy yor ci teen bi gëmuñu ko ma jóge fa ma jël Tigre Junior mu am 11 combats 10 victoires benn défaite comme dañ ne ba 3e combat am la gëj a dégg mu ñëw xanaa mooy ut lu jafe fa la toll. yow sa problème mooy da ngay taamu adversaire. taamu ma adversaire mais ku ñu làmb booleel ñu bëreeg moom taamu ak boole du benn yow làmb mën nañoo boole ñu war a mën a bëri ñu seet si la nga ne doo bëreeg man. te doo ko leeral lan moo tax nangoo bëri ma. démb école de lutte Balla Gaye laa jógee Dugar Pël ne na ma ñu Boy Niang jël dootu ko def Tigre lay dóor mu daan waaye man du ma dóor mu daan. man kooku du ma ci mën a wax parce que moom gis nañ ni ko Tigre def. Tigre ne démb moo ma ko wax de ci ay caméra mu ne ma Tigre daanu ma damaa tarxiis daanu. nee ko nit du tëb escalier arène nationale moom ku fa wax da ngaa tarxiis moom da ngaa juum wax dëgg yàlla nañ waxante dëgg arène nationale moom salteel victoire jàmbur mënul weesu lool. ay damaa glissé arène nationale la mu ngi mel ni demal géej rek nga ne damaa dem géej glissé